dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Le Soleil yéenekaay Le Soleil moomee xëy na ca Kédougou ngan nga fa président Macky Sall di amal foofee la yëkkati ay kàddum xam ne nag lu tolloog si 600 milliards yoo xamante ni si jagleel nañ ko waa Kédougou loolee naka tënku ci fukki mesure ak dogal yoo xamante ni si Macky Sall jël na ko ñoom waa Kédougou nag ab ndajeeg naka dalal gu neex nag la ñu dalal président Macky Sall fa la yëkkatee kàddu la mu bëgg rek moo di Kédougou googee gën a génn si guuta nga xamante ni ca lu ne enquête yéenekaay di ko feelu te naan naka développement jëm ci région bu Kédougou 600 milliards yoo xamante ni Macky Sall dig na ko waa Kédougou moom dina jot ñaar téeméer milliards yoo xamante ni ci diggante ko 2024 2025 ak 2026 waaye Macky Sall nag nee na 200 millions yooyu waaye naka 200 milliards yooyu Macky Sall la mu ca bëgg moo di fexe rek bu ndaw ñi gis seenu bopp waaye itam fexe rek bu arrêté li nga xamante ni ci moo di Barça wala Barsaq gi Macky Sall ci conseil présidentiel ba mu amal foofee ca Kédougou foofee la jëlee naka fukki décision fukki dogal ak juróom yoo xamante ni Macky Sall bëgg na ko bokk na ci fexe rek ba Kédougou googu mën a fàng rang dang naka ci àdduna wërngal këpp ndax na mu ruqee naka bëgg nañ ñu gën koo nuqati nag Macky Sall bëgg saafara jafe-jafe ndaw ñi la tax kon nag mu ne 200 milliards yooyu nañ ko teg ci ndaw ñi su ko defee seen jafe-jafe mun a jeex ci boobee jamono naka jeexagul ndax Macky Sall bëgg naa prôné li nga xamante ni moo di plan national pour la jeunesse ndaw ñooñu nga xamante ni bés bu nekk nag ñoo ngi jël gaal yi di dem ca bitim réew loolee la Macky Sall bëgg a dindi naka nee na fi ñu toll naka ndaw ñi nañu xam ne naka la ñu uti bitim réew am na fi te bu ñu fi toogee naka daanu ko jot Les Échos yéene kaay ci la jet nee na naka cri de cœur président Macky Sall foofee ca Kédougou ci immigration clandestine Macky Sall nag horrifié na appel à entreprise de s'impliquer maanaam entreprise yi nga xamante ni si ñoo ngi ca gox-goxaat ñu fexe rek ba ñoom itam ñu dugal seenum loxo ndax jafe-jafe boobee mun fee doon léeba nag lu peel il bat campagne pour Amadou Ba yéene kaay bi ne fintooni Macky Sall ni sa réew mu am la muy doxal yépp fintooni du dara lu min fexe rek ba campagnal ki nga xamante ni moo di Amadou Ba Walf Quotidien dikkaat ci attaque contre le candidat Benno Bokk Yaakaar APR premier adversaire de Amadou Ba fintooni jàpp nañ naka waa APR ñoo taxaw tem ngir xeex ki nga xamante ni si moo di Amadou Ba Le Quotidien yéene kaay ka mu xëy fësal naka ni xeexam moo di Guelwaar naka moom ki nga xamante ni moo di maire bu Thiès docteur Babacar Diop la mu ca bëgg rek moo di marqué histoire ni ko Guelwaar defee woon nee naka préparé na pour doon président opposition bi nag dafa manqué maturité maanaam ñor ga ñu war a ñor dëggantaan amaguñ ko tant qu'il y aura des histoires naka jàppale na moom Mame Mbaye Niang Mansour Faye naka nee na dañ resté naka sous développement ndax jàpp na fi ñu toon yi naka daanaka dafa doon li nga xamante ni ay jafe-jafe dong moo ca la dee lalu gannaaw ba ñu prêter serment naka nouveau membre yu commission électorale nationale autonome du Sénat naka alerte la dal dee lancé moom Mamadou Badio Camara fi ñu toon yi naka taxaw na temb ngir naka élection yoo xamante ni si dina jar yoon les assurances du président Abdoulaye Sylla naka moo ngay assuré ñi nga xamante ni si ñoo seq ñoo ñi nga xamante ni si ñoo di sa Sénat boogee Sonko otage d'un tourbillon judiciaire yéeni kabi di l'observateur te la xëy nee na ay détails yoo xamante ni si mu ngi tukkee naka ci affaire yoo xamante ni dafay impliqué leader bu ex-Pastef ay dernières nouvelles yi nga xamante ni mu ngi lalu ci contumace ak grand espoir bi nga xamante ni si am nañ ko ngir ñu bindaat ko ci liste électorale yi Amadou Ba à l'épreuve de l'APR naka fintooni jàkkaarloo Amadou Ba ndax jàpp nañ ne fintooni ñoom rek ñoo ko bëgg a gàllankoor Amadou Ba nee na naka ndax mën na permettre Macky Sall mu rëñee naka ci li nga xamante ni si moo di ndam loole selon yi nga xamante ni si ñoo ko jegewaale nee na ministre ak discours boo xamante ni si dafa suicidaire naka jëm ci candidat Benno Bokk Yaakaar boobee laas yéene kaay na enculum naka au faux frère naka yéene kaay bi nee na fintooni waa APR may ñu dara ki nga xamante ni si moo di Amadou Ba ci boobee jamono Barça wala Barsaq direct ci news nag ca la xëy fës sauf kii pa naka ngoy boot doomam fintooni gaañi naka kut koo kut rek bëgg nañu yegg ca Îles Canaries ndaw ñi naka bàyyeetuñu dara ndax fintooni nee nañ gis nañ ne réew mi moom daanaka dara doxatu ji loolu tax nag ñu dox dem ci géej gi dugg ci gaal yi ngir dem ca Espagne ngir am ëllëg bu ñoŋ comme réew mi moom dara doxatu waaye l'info yéene kaay na jaru dem ndax Macky Sall génne na saafara si Macky Sall sort la solution miracle ne yekk fintooni naka la mu bëgg rek moo di ndaw ñi naka teg seenu tànk naka ci réew mi te xam ne naka la ñu bëgg la ñu uti foofee ca bitim réew bu ñu desee fii mën nañ ko am waaye naka nañ lañ koy amee ti boobee jamono ay milliards lañuy dégg rek te gisuñu dara loolee tax nag ñu jàpp ne naka ndaw ñi fintooni naka yaakaar bu tas dëgg la ñu am ci réew mi wax ci tàggat yaram ak football naka wàccaayu naka coupe du monde boobee naka ci ntooni gaynde tàmbale na ñëw ci jam ñaajo yéene kaay bi di stade ne na gën caa tuuti fukki gaynde ak ñeent yoo xamante ni si tàmbale nañu seenu entraînement yi Sadio ak Lamine Camara ñoom fintooni naka taxaw nañu pare nañu wax ci lamb naka ak Ama Baldé ak Eumeu Sène yi nga xamante ni si nërmelu nañ foofee ca Pikine lan moo dal Pikine loolu la yéene kaay bi xëy fësal Pala Diop nee na naka on compte sur Boy Niang naka la ñu dal dee yaakaar nag fintooni bu jafe-jafe boobee ñu mun ko arrêté Abdou Bakhoum nee na Ama ak Eumeu Sène ngàcce ngaalama ndax def nañ li nga xamante ni si moom la ñu waroon a def lajj rek moo dal dee ñëw ñu dal dee lajj waaye lépp lañ ca waroon a def naka def nañ ko ca lamb jàngook ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg